yow ndax xam nga ne Konkandé mooy Sonko. non xaw ma ko parce que Konkandé xar gi léegi wax naa la ko. ñun ci nanga def ñu ngi tane. Khalifa il faut jullit ni surtout waa Sénégal il faut ñu dem lii ma gëstu ñan ñoo nekk si ginnaawam. nekk doomu ku baax taxut a baax. man am naa doom joo xam ne boo waxee Sonko léegi mu dóor la bàyyi moom Sonko rek la gëm te ñoom ñaar ñoo maas mooy ki toogoon ma lu jomaay toogee lu kii bi Sonko toogee sama kër. ma féetee nii kii ko féetee na le kooku sama doom la Baye Niass waaye moom Sonko rek la gëm la gëmoon boog waxaguma sax ne gëmatu ko ndax moom privé la entrepreneur la mi ngi liggéeyam mais daal xam naa ne te mënuma ca dara damay ne papa loo ma sant ma def ko sauf nga aaye ma Sonko donc man jeunesse boobu sama biir kër du ma laaj ke jeunesse boobu dañoo xonqam dañoo ñuulam dañoo guddam dañoo gàtt. c'est Sonko qui vous dérange wala Diomaye? Plutôt Sonko. Pourquoi? Parce que Sonko a eu la même démarche que Konkandé. ndax xam nga ni Sonko y Diomaye? yow ndax xam nga ne Konkandé mooy Sonko. non xaw ma ko parce que Konkandé xar gi léegi wax naa la ko. Ahmed Khalifa il faut jullit ni surtout waa Sénégal il faut ñu dem lii ma gëstu ñan ñoo nekk si ginnaawam ci fan la bokk. bële yaa ngi maintenir ne que am na ay logements yu ngi nekk si ginnaawam. lors de sa cérémonie bi ñu ko doon récompensé def ko docteur honoris causa joxaale ko les clés de la ville de Lyon di ko màggal dama ne assemblée boobu ñi fa toogoon ñëpp ñoom Jules Fraisse ak ñi fa nekkoon ñëpp laa ñoom de la Charette ñooñu ñëpp je les connais ay francs-maçons la wax. na leeral ban agenda la bokk. li ma métti mooy li mu wax ne Seydi Ahmed Tijani Chérif qaddasallahu sirrahu ne amoon na ay compagnons góor jigéen. ba pare mu xam ko bàyyi leen. lii je dis directement waxul dëgg dafay fen. c'est pas vrai et c'est grave sax de souiller l'image de Seydi Ahmed Tijani c'est grave de le souiller pour ay contre-vérité pour se donner raison lii je trouve ça lâche je trouve ça obscène je trouve ça petit de sa part. dégg naa ko mu ne alxuraan yàlla tere fu góor jigéen waxul dëgg. Ahmed Khalifa xam naa ne xaalis moo ko beewloo. dafa mujj nekk mag bu réew. moom dañ ko ràññee ci lépp luy je vais dire trouble fait maanaam lépp li nga xam ne polémique la. polémique c'est pas un hasard. du hasard Ahmed Khalifa il est docteur honoris causa à Lyon. ñu def ko citoyen d'honneur à Lyon. ki doxoon loolu ba ñu defal ko loolu ñuy wax Henri de la Charette franc-maçon bu mag a mag la bu ñu xam France. Henri de la Charette. la Charette kooku franc-maçon bi nga xam ne Jérusalem 909 lañ ko initié maître franc-maçon. moo tax ñu takkal ko. loolu am solo ñi fa nekkoon ñëpp foofu noonu ñoom Marc Fraisse député français la franc-maçon bu mag la bu gaa yi xam. grande loge ñuy wax GNLF. grande nationale loge grande loge nationale de la France. donc ñi fa nekkoon ñëpp sax déjà ay nit la ñi nga xam ne ñoom si ñuy xeex parce que franc-maçon soo ko déggee rek. mooy ñëpp ñuy xeexal l'islam. dañuy xeex diine. actuellement l'islam mooy seen ennemi actuellement ci monde bi. donc ñooñ ñooy xaritam ñooñ ñoo ko cautionné parce que Ahmed Khalifa deful lu extraordinaire li xale tey di wax naan tëjul fenn. primé bi ñu ko primé dafa waroon na xaatloo Sénégalais kii pourquoi ñii di ay franc-maçon jàpp ko ñoom neexal ko primé ko donc lii moom laaj la bi xam ne dama koy bàyyi Sénégalais nañ ko gëstu ñoom. am na ñu bëri ñu koy wax loo Sénégalais war nañ jéem lijjanti ñan ñoo nekk ci ginnaaw Ahmed Khalifa di ko wax loo. Ahmed Khalifa dama ko déglu mu wax li mu wax yëpp 100% yëpp il ment waxul dëgg. c'est que c'est grave nag d'avoir plus de 70 ans taxaw à la télé di wax des contre-vérités je suis désolé de le dire et ça m'attriste de le dire mais li wax c'est des purs mensonges. lenn kese moo si positif nag moo si laa ci kontaan. il démontre à la face du monde que nekk doomu ku baax taxut a baax. salaam gars yi maa leen di ziare bu baax a baax am ngeen jàmm gars yi maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo yi. tey nag Ahmed Khalifa Niass lañ leen indil tey j'espère que dégg ngeen bu baax a baax li ko Cheikh Omar Diagne tontu waaw kon jarul ñuy yaakaar ci Ahmed Khalifa Niass quoi ndax Ahmed Khalifa Niass man mënuma wax ni kii xam nga nit moom dañoo war a xam yow fan nga féete quoi nit dañoo war a xam yow fan nga féete boo waxee dara boo nekkee góor quoi wax dara bu si génnaat quoi nekkal si loolu noonu ñëpp xam ne yow fii nga nekk. mais Ahmed Khalifa Niass ñun dégg nañ la nga toog ak Macky Sall nga naan ko yow gëmal dóor Sonko toogal dóor Sonko taxawal dóor Sonko yow loolu yow yaa ko wax ñëpp di dégg taxawaat nga ne fekkee dañoo war a def mandat d'arrêt Macky Sall yow ñiy njëkk a plainte Macky Sall ci ngay bokk yow loolu nga wax toogaat nga fi nga ne Sonko sa doom la Bassirou Diomaye Faye sa doom la
waaw nee nga ñoom ñu baax la quoi toogaat nga fi wax loolu mais boo toogaatee tey naan Sonko lépp lu mu wax du dëgg moo Kounkandé ñoo yem boo nee Kounkandé mooy Sonko mooy Kounkandé yow tey nga ñëw waxat loolu noonu mais Ahmed Khalifa Niass yow léegi lan nga bëgg quoi lan nga bëgg yow dañu bëgg yow nga wax ñu lan nga bëgg quoi mais yow ku suukarul sa café rek yow nga ne da ngay génn dal si kawam fekkee loolu ngay xar ci Ousmane Sonko pour mu ñëw neexal la wala pour mu ñëw di la seet si di wax ak yow non yàq nga ko Ousmane Sonko du genre nit ñooñu noonu bu yeboo loolu leer la quoi nee nga Ousmane Sonko ñëw na ba sa kër toog xaw ma ak sa doom bi xaw ma naka Ahmed Khalifa waxoon nga ko fi de ñu bëri génne nañ weddi la nee nga Sonko ñëw na ba si yow waxtaan ak yow mais Sonko du genre nit boobu noonu quoi Sonko moom neexula sosal quoi ndax boo ko waxalee lu dul dëgg tamit du moom mooy génn weddi la ñun xam nañ Sonko bu baax a baax xam nañ jikko Sonko ñàkkul fayda ñàkkul personnalité ba di dem di toog ak genre nit bu nekk quoi comme ni ko Cheikh Omar Diagne waxee gis ngeen nit ku baax mën na jur tamit nit ku bon mën na jur nit ku baax nekkul sa papa day nekk nit ku baax rek wala mu nekk sëriñ rek yow boo juddoo da nga war a nekk sëriñ wala nga nekk nit ku baax noonu affaire du noonu Cheikh Omar Diagne wax na la ko Cheikh Omar Diagne nag daf ñu leeralal quoi lu bëri loo xam ne ñun xamuñu ko woon quoi ndax yow dafa am ci ay lobby yoo bokk déggoon naa fi ne dem nga Arabie Saoudite dem di màjjal boobu ñu jox la xaalis bu bëri nga ñëw tëdd ci loolu dégg naa ko fi Cheikh Omar Diagne moo ngi nii nee na am na ay lobby yoo xam ne ci ay lobby formation nga bokk yow loolu tamit dégg nañ ko fi mais yow mënoo ñëw jaay loo xam ne ñun daf ñuy saf quoi ñun bu lew bi rek lañ soxla wuñ bu lewul tuuti te lew moo gën bëri tu araam lewul waaw ñun gëmuñu yooyu ci yooyu nga nekk noonu sax gëmuñu ko Cheikh Omar Diagne lépp lu mu la wax ci formation wala lépp lu mu la wax moom bindal téere loolu moo am quoi amul sax xalaat ne lii nii la demee nee leen la demee Cheikh Omar Diagne lépp lu mu la wax bindal téere nga jàpp loolu noonu waaw kon waroo ñëw sonal quoi bu ñu sonal boo bëggul Sonko yaa xam képp ko bëggul Sonko sa problème la demal nga toogi quoi wala nga dem taal gas nga toog ci ñun lijjanti wuñu la ku bëggul Sonko ñun bëgguñu la loolu dafa leer waaw nit ñoo xam ne fuñ toog rek Sonko lañ fay toogee suba ba ngoon xëy ngeen nit ki ay at ba mu ñëwee ci pouvoir bi yéen non am na ñoo xam ne amuñu jom quoi waaw juddoo fu baax nag taxul a baax quoi comme ni mu koy waxee Cheikh Abdou Bara Dolly moom mbaake la saa yu waxee dugal ci Serigne Touba da nga koy génne ci ay affaire politique Baye Niass da nga koy génne ci ay affaire politique waxuma politique en général mais politique bi fi am fii nii Sénégal politique bu salte bi am Sénégal fii nii xam ne saagante xasante su boobu ngoon moo am fii quoi nañ si génne ñu sell ñooñu yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci politique bi ngeen yem ci politique bu quoi bàyyi di mbubboo kër kilifa diine yi ay fii laa bokk bëgg rek ñu bañ leen a wax ay kàddu yu ñaaw mais yéen a dugg si langue bi foog ngeen dégg noonu la affaire bi demee quoi pour lan ngeen di saaketoo suñ mag yi pour lan ngeen di saaketoo suñ kilifa diine yi boo leen jógee di wax ay waxi caaxaan kese di jëf ay jëfi caaxaan ba ñëpp xam ne ñii duñu ay nitu dëgg nit da ngay dëggu da ngay jël benn yoon quoi jëlal yoon bu bon bi nga dem boni sa bon yaa xam wala nga jël yoon bu baax bi nga dem baaxi yaa xam quoi loolu sa problème la mais bàyyi leen nit ñu baax ñi ñu baax boo leen bëggee bon ngeen dem boni loolu yoonu kenn nekk si waaw ak foo mën a bokk tamit boo waxalee Sonko lu ñaaw wala nga saaga ko ñun ñoo sa kaw na leer quoi lépp loo ko waxal rek xaaral tontu bi waaw Sonko dañ koy bëgg nga bëgg ko bëggoo ko yaa xam demal mais bu ko wax lu ñaaw quoi Sonko amul kenn koo xam ne xamal na ko fi lu ñaaw ay sos rek la nekk di dégg boobu ba léegi waaw kenn mësu ko jàpp ci loxo ne ko yaa def lii te muy dëgg kenn mësu ko jàpp ci loxo ne yow yaa sàcc lii te muy dëgg
ay sos nag mënul ñàkk quoi mais nit da nga war a dëggu jaajëf sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax ba ci beneen vidéo bu leen fàtte di abonné di like vidéo bi jaajëf bañuñ ci nanga def ñu ngee tane